wax ba tudd ci sax suñu xalif général des Tijanes mu nekkoon quand même loo xamante ne metti na peut-être la plupart des gens loolu aussi di nga ci wax laata ñuy jàll ci suñu beneen kii mu di économie rapidement am na ay précision quand même ñu war a def parce que Omar li ngay wax mënoo génne mbir mi ci contexte parce que am na sànq parce que contexte c'est important société mënul di soppeeku ngay wax ni école bi du bokk ci liy soppeeku c'est-à-dire que ñu sénégalais bëri dañuy juum non may ma rek ma ñëw c'est-à-dire l'école n'est pas un maillon isolé de la société on parle de l'école de la communauté maanaam ni askan wi di soppi ko noonu la lépp di soppi ko même dayoo lu ci nekk dañ ko daan joxe ci lépp du rek jàngale lépp moo commencé di màbb parce que askan mooy soppeeku te ñaguñu askan wi pour mën a loolu ñu amoon ñu continuer ci loolu moo tax yow lii ngay wax mu am mais jàngalekat yi li ñuy def su fekkoonte ne ñag nañ école bi kon loolu ngay wax du mun a nekk parce que tey jii boo jëlee école élémentaire sànq kii mi ngi koy wax Cheikh Omar Talla ñoom dañ daan duma xale yi pas gaañ leen le châtiment corporel ñi ko diaboliser mooy ñii tey jii nekk ay ngóor jigéen maanaam temps la mais wala ñëw ab karawaas boo xam ne maître bi da koy xuuxale xale yi pour ñu jàng ñun ñëpp ñu jaar ci te mosuñ ñoo rey ñun ñëpp ñu daan ci jàng ragal ba boo gisee sa maître CM2 daw wala sa maître CM1 daw loolu lépp ñu dindi ko ne léegi ku mu duma sama doom dama lay fekk duma la fa te askan wi soppeeku na d'abord bu njëkk pénc mi mooy yar ñëpp ku toog ci digg pénc ma gis sa doomi morom sanu si mii gis doomu Pam Matar def lu dul yoon mu duma ko te bu Pam Matar ñëwee ne ko da ngaa waroon doon léegi bu dumaa doomu Pam Matar ne doom ji nañ dem police ma porté plainte kon askan woowu bu soppi ko nga bëgg yow jàngalekat bi nekk ca loola te du soppeeku kon yow da ngay génn ci contexte kon mënoo génn soppiku bi ci contexte bi donc loolu moo tax c'est important ñu leeral sunu askan wii jafe-jafe yi ñu fi wax yépp jàngalekat yi la na jéem nañ ko mais tey jii conseil de gestion yi comme ni nga ko waxee buñ ne mënuñu dàq lu ëpp 8 jours mais texte yooyu dañ ko war a xoolaat parce que bañ koy wax booba xale daa respecté woon trop magam respecté woon kilifaam lépp soppeeku woon lii daawul am kon bu liy amee lu tax mun ñoo réformer les textes pour que conseil de gestion jox leen plus de pouvoir actuellement loolu bokk na ci réforme yi ñu war a andi te ministre Mountakha mi xam na ko te defu ko ñu doon xaar également ci réforme yi ñu xool nu ñuy ñoŋale alal jiy dugg ci école bi nga xam ne lu ci bëri day dem ci corruption nga xam ne ku ci ne xam na ne ñuy dégg ay détournement ci école yi di déglu ay détournement ci ministère au niveau central comme au niveau déconcentré waaw loolu lu tax réforme mënut a am ci loolu moo tax ma lay wax la coppite yi ñu war a def xëy na duñ mën a dugg ci détail yëpp mais dañoo war a am ay coppite yuy tax loolu ngay wax mën a nekk mais loolu suñ ko deful loolu du mën a ne beneen mooy jàngalekat yooyu nga doon wax bu njëkk daawuñu toog 10 ans duñ jot seen rappel daawuñu toog 10 ans duñ jot seen axe d'avancement jàngalekat yooyu dañ leen daan jox seen gëdd teg leen fan leen war a teg ñu xam ne ñoom ñii gët lu ñuy def ci askan dañ leen di woo parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy xalaatal askan wi léegi nag ñoom ñooñu formation bañ daan am dañ daan doon 4 ans ñu leen di former daan leen former 2 ans bu dee ci moyen secondaire bi léegi ñuy toog naan dégg nga ñii ñuy waaj a jël ni lu ñu wax 4 mois lañ leen di former mu wan la ne ay tappale moo yàq njàng mi kon nag jàngalekat yi ñoom yoruñu seen cëggal guy buñ bëggee sopp mbir mi te yoruñu système bi duñ ci génn kon nag man jàpp naa ne ku jiñ jàngalekat yi leen da ngaa xamul li sànkar si ci biir njàng maintenant léegi pour ñëw nag te loolu fa muy tëjee mooy bu ñu bëggee nag aar sunu école aar sunu askan mooy li nga xam ne moom mooy ñoŋal suñuy xale parce que ñëpp tiit nañ ëllëg am doom ju nekk dama am sama xarit boo xam ma nga Canada tey daf ma woo ne ma léegi Canada ku fi am doom xam nga ñun fii ku daan am as coro da nga koy nëbb say waajur parce que da nga naan boo ko waxee tey ñu rey la boo demee ba toll di wut ay coro di jéemu mag-maglu mais nee na fee léegi xale yi ku ci am doom bu jigéen nee na ñun fii ñu nekk ci Canada ku fi am doom ju góor wala doom jigéen bu dee ku jigéen daa ñëw présenté la faram muy góor mu nekk jigéen nee na da nga naan alhamdulilah kon nekkul góor jigéen nee na boo amee doom ju góor it mu présenté la léegi la ma ko wax avant may ñëw ci émission mu ne boo amee doom ju góor it mu ñëw ne la lu mu nekk ndaw nee na bu ñëwee présenté la jigéen ne la mooy as corom nee na da ngay tëju sa ni ngi alhamdulilah nekkul góor jigéen waaw léegi nag ñun ñooñu loolu ñu am ci seen réew mi lañ bëgg mu ak Sénégal alors que ñun loolu du suñu réalité léegi nag loolu pour ñu ñoŋal ko xam luy wax ji mooy dañoo war a aar suñuy doom ñag dañ koy ñagaat ñag bi nag lañ bàyyi mu yaraax ba ku jóg tëb ñag bi ñag boobu pour ñu mën koo ñagaat pour mu dëgëraat dañuy dugal njàngum diine ci biir njàng mi te tege ne laïcité à la française bi comme ni ko le grand économiste waxee effectivement la laïcité à la française mooy athéisme mooy bu kenn gëm dara république nañ ko tàqale ak diine
alors que ñun dañoo am suñuy ngëm-ngëm nekk ay musulmans ak ay chrétiens. d'accord chrétiens yi nañ dugal catéchèse musulmans yi nañ dugal alxuraan ci biir njàngum école publique bi nanguwuñ ko def di tappale te bu ñu defoon loolu danañ njëkk ci suñuy gone te alxuraan xale bi may ma daaneel alxuraan may ma daaneel non daam xoolal parfois dañ lay may da ngay maye tuuti rek ma wax la dama am lu ma lay yokkal tuuti rek c'est-à-dire que foofu dafa am lu ma la si yokkal li nga wax rek ci problème mu valeur yi ak ñun parce que tu parlais tout à l'heure de la lettre de Michael man lire naa ko intégralement mais xam nga wax na ci ñaari chapitre yoo xam ne rek suñ ko liiroon duñ ko jox benn doomu aadama mu liir ko parce que premier chapitre bi muy présenté yaayam lan mooy góor jigéen daf na ko ñun dañoo doon yoo xam ne des mots comme la famille la décence et le christianisme sonaluñu donc ñun ay jur doom ay am ay doom wala ay mbaax ay jom sonaluñu te ñun loolu moo ñu sonal wala boobu ñun loolu moo ñu protégé beneen bi mu ne ko ñun pour ñun góor jigéen ñi la mesure de la valeur d'un individu n'est pas liée à la sexualité les homosexuels sont des gens qui jouissent de leur corps que les plaisirs que Dieu leur a donné loolu d'accord naa ci mais ñun yàlla ba mu ñu joxee yaram jox ñu plaisir dafa am nu ñu waxee ne noonu lañ ko war a defee te kii wax na ko léegi ku ko respecté wul aussi il faut voir le rapport qu'il y a entre sida et homosexuel la plus grande part des citoyens étaient des homosexuels et ci ay prison homosexuels la jógee loolu lañ ko fi def ku fi nekk góor jigéen may ma rek parce que dama daggee foo xam ne dama doon leeral c'est important su may daggee foofu laay daane dinaa ci wax mais dama bëgg a wax ni sunu xale yi bu ñu demee ba leen di jàngal alxuraan ci biir école publique bi njëkk ci ñoom li ñuy tig ci askan yëpp dootul am parce que alxuraan dafa matale. ak mag ñi waaw léegi nag mag ñi loolu la ñu jàngal. école France bii nga xam ne c'est une école maçonnique. oui école de Jules Ferry. ñu imposé ñu ko ragal loo ñu diine ni alxuraan bu ko kenn boole ci école bi ni chrétiens yi catéchèse bu ko kenn jàngale ci école bi yëfu tàppale yooyu la ñu war a ba jàngal suñuy xale seen diine bu ko defee bu ëllëgee ñu xam ne ñun ñii njëkk nañ ci ñun te bu ëllëgee dañuy rendre compte xale yi màggale loolu ñu wan leen jaar-jaar yoon ak mag ñu baax ñi li Serigne Touba bi ñu jàngal leen ci communiqué bi daal bind ñu jàngal leen ko li sunu mag ñi baax ñi bind jàngal leen xale yooyu bu ñu màggee góor jigéen du mën ci ñoom dara loolu mooy ñag bi xoolal ñag suñuy xale gis nga buñ fi nekkee di wax te ñag ñu suñuy xale tamit yëfi du sotti xale yi bu ñu màggee këf leen day yomb mais xale boo xam si alxuraan ci li ma miin man njëkk na ci dënnam ñu jàngal ko li mu war a def jàngal koy valeuram bu màggee ku naan ko góor bala ngaa yeggale moom mbéj la parce que dana xam ne kii caaxaankat la kon nag bu ne ñag-ñag bi nañu xoolaat ni ñuy tàggate ci communiqué bi daal seetaat école bi nga xam ne moom la ñu war a tàggate sénégalais mais école bii muy wax nii mais école bii moom école bi mënta tàggat xale yoo xam ne dana ñëw bëri na ay dérive sànq li ngay wax noonu xam nga bu ñu leen ñëwee par exemple ci 2020 bi gis naa benn rapport bi wax ci 1075 grossesse ci milieu scolaire dafay poser problème parce que école bi bon nekkatul li nga xamante ne moom nañ doon doy école donc effectivement man je suis parfaitement ak yow daam il faut que ñu jéem a réformer waat école bi mais ñu tabax ko suñu ay culture am na ku doon wax ni au Sénégal on a une école mais on n'a pas une école sénégalaise. C'est une école française enseignée au Sénégal. war nañu mën a am na au Sénégal une école sénégalaise. Très bien mais école boo xamante ne xale dañu fay dem pour biir. alors rapidement sur le waaw léegi nag maintenant pour dossier boobu nga wax. laata ñuy dem ci avion de commandement ADEOS ci ñu ni seetaan. xaw ma ndax am ngeen texte pour woon ko Sénégalais yi ci écran. effectivement mooy association des homosexuels pour la défense de l'orientation sexuelle maanaam ñi nga xam ne France lan nekk di défendre seen bopp pour ku nekk am droit def loola neex nekk góor jigéen waaw léegi nag ñun jàpp nañ ni fii am nañ fii représentant ak traducteur kay parce que man dama jàpp ni texte bi les associations des en tant que prof de te ñi may wax nañ xool texte bi nga xam moom la ADEOS envoyé man jàpp naa ne amul authenticité man gëm naa ni ñi ko bind moo tax dañ doon juum ci yu bëri du ci contexte boo xam dañ koo bind pour man yónnee leen ko ñu signé ko ki koy bind fii lay nekk parce que man loolu laa gëm boo xoolee texte bi da ngay sentir niveau de langue bi nu yore amul benn authenticité da ngay xam ne kii du ab français de Mame Sidi bu fekkee mën nañu am texte bi boo ko bind gisee da ngay gis ne am na ku ko bind nekk fii góor jigéen ay jiite góor jigéenu Sénégal yi yónnee leen ko ñoom ñu daal di koy signé daam del wax ñaari maintenant pour mu leer non boo ne ñaari tour leerul maanaam góor jigéen rek nañu wax góor jigéen parce que loolu la sénégalais xam léegi nag ñoom ñoo defar seenub liste ci arrogance bu metti ñu lim ci sunu sang yu tedd yi lim ci sëñ Mbaye Sy Mansour nga xam ne ku ko xam ci ak baax ci ko xam ci defar d'abord may njëkk a dénoncer tentative bi ñu def pour diviser ñu parce que bu ñu jël limee yenn xalif yi parce que du moom rek lañ lim dañ ko lim également le khalife général des Khadres lim également
le khalife général de Ndiassane léegi ñooñu ñu lim bàyyi yeneen xalif généraux yi xam luñ ci jublu mooy féewale ñu pour que ñu wone ni Sénégal du ñëpp a d'accord parce que ñaari communiqué la communiqué boo xam avant manifestation bi la c'était pour mettre la pression sur Macky Sall pour mu interdire manifestation bi mais man bañ ko waxee nee naa leen ñi manifestation bi kenn ñemoo ko interdire mais loolu lañ ca bëggoon ñoom parce que nee nañ ca première déclaration ba narta jur jàmm seen rassemblement bi loolu lañ bind ñoom waa ADEOS beneen bi mooy deuxième kii bi ñun nag ci lañ ñëwee nag daal di ŋàññ suñuy kilifa diine boole ci nag suñuy imam boole ci ay responsable de la société civile ku ci mel ni mon ami Clédor Sène ñun société civile ñun lañ cité Abdou Karim Gueye Clédor Sène Dame Mbodj Assane Diouf ñun lañ cité également ay imam comme ñu mel ni ñoom imam Dame Ndiaye cité nag ki nga xam ne moom ñuy jiite muy Ababacar Mboup nga xam ne moom mooy président ànd sàmm jikko yi moom mooy coordonnateur du collectif ànd sàmm jikko yi comme ni ma la wax nga xam ne mat na juróom fukki association yu teg waaw léegi ñun bala ñoo wax leen ñun suñuy xalif généraux duñ seen moroom ñun duñu may kenn muy xotti warma suñuy xalif généraux te loolu mérité woon na état Sénégal def une déclaration dans ce sens pour arrêter ces gens là ak ñi leen ngemb parce que ñoom seen ministre de l'intérieur lañ bind moo tax ma ne ci biir ànd sàmm jikko yi ma ne président Ababacar Mboup man li ma gëm mooy ñu ne danoo war a bind suñu liste bind ci góor jigéen yi nga xam ñoo ne France ak franc-maçon yi ne France jiital ci président Macron ñu leen jiite wax ni buñ duggati suñu Sénégal gii ba noo bind suñu ministre de l'intérieur pour leur appliquer la réciprocité maanaam duñ ko def de parce que man gëm naa ni ñemewuñoo sax xalaat jëm boor boobu mais pour leur appliquer la réciprocité moo tax tey gisoo Sénégal yëpp dañoo kañ Paul Kagame bi muy recevoir Macron yónnee ko ab ministre mu accueillir ko à l'aéroport yónnee ko ab ministre mu accueillir ko à l'aéroport moom mu toog ca palais ba xaar ko xamul tax parce que dafa dem matagul 2 semaines mu accueillir ko ca palais ba yónnee ab ministre mu recevoir ko appliquer la ko defal la réciprocité pour dëggal boppam man nag maa ngi rêvé Sénégal am président bu mel noonu président boo xam ne day won yeneen président yi nga xam si Europe lañu nekk ni man maay seen naataangoo fii su ngeen fi ñëwee na ngeen may traité laa leen di traité loolu yàlla na ca Sénégal ak am président bu ñemee loolu xam nga lu ma gëm man bala ñuy wax ay waxu France dégg nga ñu ne sommet France Afrique ca tur wa rek xeeb nañ nan la France di toogee dans l'arrogance di woo Afrique ñu ñëw fekk si ko man li ma doon naa comprendre ñu ni Afrique Europe mais France Afrique tur wa rek boo ko déggee xam ne ñun suñu président yi dese nañoo gëm seen bopp man est-ce que yaakaar nga ni Sénégal mën naa toog fii ni sommet Sénégal Europe waxuma la Sénégal nit ñi dañ naan kii daa dof wala léegi ñun buñ dee dañ ni ñun ay état indépendant lañ dañoo am suñu souveraineté mais nit ki mu ëppale la du tee mu weg la c'est pas parce que moo la ëppale que du la weg da lay jox sa cër mais nag yow yaay taxawaay mu jox la sa cër ñun Sénégal yàlla dafa wàccoog ñun ci lépp jox ñu alal jox ñu lépp jox ñu lépp luy xeeti mbell lépp luy meññ Sénégal am na ko am géej am suuf su baax suy meññ loo xam loo fa jur mu sax waaye loolu buñ ko amee ba pare danoo manqué ay njiit yu baax xam nga Sénégal luñ soxla tànn njiit yu baax yoo xam dinañ taxaw ci seen i intérêt parce que ñii fi nekk man li ma gëm dañ leen a war a traduire pour dañ leen a war a porter plainte pour haute trahison parce que dañoo trahir askan wi nekkuñu fi pour intérêt askan wi waaye seen intérêt leen tax a jóg ak intérêt tubaab yi leen fi teg yi leen di jàppale pour ñu ñëw falu kon nag man li ma gëm mooy ñun buñ ñu teree dem France sant yàlla man de ba ma dee tëdd ñu woo ma bërkat démb ni ma yow Dame Mbodj yaa ngi ci liste bi dootoo dem France man leen d'abord man sax bu ma ko waxee na bett ñëpp man dem naa réew yu am doole fu ne mais France da dul dara man damay nette anecdote man dem naa ci réew mu ne dem naa États-Unis demati fa dem naa Angleterre demati fa dem naa Danemark demati fa dem naa ci réew yu am doole yu bari mais France sama dernier voyage may dem Danemark dama dem di jënd billet ñu ne ma léegi booy jël bi boo jaar mën nga jaaree par Paris mën nga def Dakar Paris Copenhague am nañ boobu am nañ tamit Dakar Bruxelles Copenhague mais bii moo gën a yomb bu Bruxelles man leen xam nga lu ma leen di xamal man jaaruma France man France mosuma faa dem te bugguma faa dem moo tax bi ñu ma ci boolee damaa sant yàlla parce que man buggumaa dem France beneen mooy ñun réewum góor jigéen réew moo xam ni comme ni ñu ko waxee am na benn mag bu ñu ma nett li boo xam dafaa demoon di faju bi mu ñibbisee daa fay baru julleem yëpp parce que nee dañuy réew mii mosuma xam nii la mel parce que daa jàpp na la mu fa julli dara la ci yàlla nangu waa réew mel noonu man bu ñu ma ko teree man du ma sant yàlla moo tax man fi mu toll nii man xoolal mere ma parce que damay xeex góor jigéen ba nga bind ma ni ma du ma ñëw sa réew mais wax dëgg yàlla man yàlla na ma yàlla gërëm rek yàlla na yàlla kontaan ci loolu man kay li may ñaan mooy ñun ñooñ ci lim
am na moo tax ay sénégalais yu ma wax tey ni ma dàmbuj ay waay nu may def ba bokk ci liste bi parce que seen liste boobu dama leen a ñee moo tax ñun ñi ngi sant yàlla ci leen ñu boole ci liste bi mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo fes ci Sénégal di xeex góor jigéen ñun loolu la ñu bind ci liste ñu ciy profité rek leen wax ne ñun suñuy mag moom dañ leen respecté bu ñuy wax nañ ormal suñuy kilifa ndaxte ñooñ duñ seen moroom sëñ Mbaye Sy Mansour du seen moroom xalif général des xaar du seen moroom xalif général de Ndiassane du seen moroom ñooñu ay nitu yàlla lañ ñooñu seen jëmm ji rek yërmande la comme ni ma koy waxee toujours su ma demee Touba ci sëñ Mountakha ne ko yow sa jëmm ji rek yërmande la pour sénégalais yi ak àdduna bi kon nag ñun dañoo bëgg loolu mu leer maintenant nag ñun sénégalais yi dafa am ñoo xam ne dem France dañ koo teg lu am importance mais ñun faalewuñ dem France bu ñu wàccoon lan xam nga lu France wàcc ñu mooy ñu bàyyi ñu demal suñu bopp ñu am président yu gëm seen bopp suñu alal ji ci réew mi ñu bàyyi koo tibb di yóbbu seen réew di bàyyee not suñu économie di bàyyi di imposer li leen neex ci suñuy réew comme réew mel ni ñun ak Mali ak yu mel ni ñoom l'Afrique francophone suñu demoon ba gëm suñu bopp am dirigeant yu baax léegi France mooy daw di ñëw fii ñoom français ñoom ñooy daw di ñëw Sénégal donc nee na ci loolu li ma ciy tontu pour dëggal la li ma ciy tontu pour dëggal la dafa waa ci tënk rek information la rek pour dëggal la rek parce que loolu aussi li ngay wax pour kon ne am na ñu ko wax kii élève bi daf ma ko envoyé Ndaraame Escale la yore la nekk CM Matar Kala Dramé dañoo dajale élèves bi defal leen formation sur l'égalité des genres jox leen document bi nii boo xoolee document bi da ngay gis ni presque ñi ko sponsoré ci kaw yëpp ay société internationale lañ moom lañ leen jox te booy bi nee na avant ce sont les professeurs qui ont été formés sur l'égalité des genres après ñu jël les membres du gouvernement scolaire en Dramé Escale formé leen. merci beaucoup donc nee na li ma wax nii day dëggal li ma doon sànq donc pour leeral ñun ànd sàmm jikko yi du ñu dellu ginnaaw loolu ñoom LGBT France yi def muy góor jigéenu France yi dajaloo ni léegi nan wut ab liste ñii buñ duggati France ñun doyal nañ sëkk léegi nag sénégalais yi dañoo war a fexe ba ñoom ñëpp ñu bokk ci ñaan ëllëg bokk ci yërmande yàlla subhaanahu wa taala mooy lan taxaw teem jàppale ànd sàmm jikko yi ñu teg projet de loi bi ci table président assemblée nationale mu defal ñu la criminalisation may ma rek ñu voteel ñu la criminalisation de l'homosexualité bu ko defee ñun Sénégal yàlla kontaan ci ñun te damay wax ni nga toog ci sam réew di diñee ko fande wala ngay añe laax di réere fonde ak di lekk sumbi ak di muñ ak di woor di nekk ci jafe-jafe te yàlla subhaanahu wa taala gërëm la ndax suñ dund gii jeex na ba noppi ak ni mu gàtte moo gën fuuf ngay ànd ak i franc-maçon ak ay homosexuel ñu lay financé ngay guutaandaat te xam ne dee yàggul te boo demee yàlla mbugal la kon nag man dama gëm ni sénégalais yi nañ am fulla la laaj situation bi nekk ak taxawaay gëm suñu bopp suñuy njiit suñu mënta fekk si ñu ci li ñu bëgg mooy aar suñu askan aar suñu njaboot fexe ba ngóor jigéen bañ a law Sénégal ñu voté une loi bu koy tere suñ ko mënul ñu jàmmarloo ak ñoom ci dal ak pacifisme ñu abal ñu sunum réew ñu jox ko ñoo xam ne pare nañ pour jiite ko ci sunu ñun ni ñu ko bëggee mais kenn mënu fee nekk di ñu imposer loo xam ne ay tubaab ñoo la ko imposer kon li ñu gëm mooy sunu réew song nañ ko réew mi fi mu toll ni mi ngi en danger parce que ay ndawam lañ song bëgg leen def ay góor jigéen loolu nag bu ëllëgee liñ koy waxee soxna nee ne daan mujjee pusa bi mu réer te mujjee pusa bi mu réer musiba la ci ñun kon nag taxawaayu ànd sàmm jikko yi ñépp ko war a rafetlu ñépp a ci war a ànd ñépp a war a ñëw taxaw te bu ñu wooteetee parce que mbir mi tamit des fois dama naan du rek ñu nekk au pouvoir parce que gis naa ay opposants yoo xam ne ñemuñ cee fës gis naa ay opposants yoo xam ne ñemewunoo fës ci xeex bi te fu ñu daan woote place de l'Obélisque dama leen di gis bii yoon gisuma leen te ñépp a war a ñëw ñu taxaw ñu gis leen yow xam nga dañ fay daje des fois xam nga ne dañuy ñëw bu dee seen intérêt lii nag dañ jàpp ni intérêt bu ñu mën a wut bii ko kon nag lobby góor jigéen yi niy ragal pour jàpp ne ñoom mën nañoo jot ci réew mi ci ñooñ ñoo leen koy yàlla subhaanahu wa taala mooy fale nañ gëm yàlla gëm ni ku falu yàllaa la fal kon nag man jàpp naa ne bu ñu fi nekkee di tappale ak di jéem a def ay calcul naan bu ma ci fesee góor jigéen ñi bu ñu ma xeexee du ma mën a jot ci nguur gi kooku ñu ngi nax seen bopp kon président Macky Sall moo waroon a jiite foofa beneen bi mooy presse bi aussi nañu xam ni seen liggéey rek la ñuy def bu ñu amee manifestation bu mel noonu na ñëpp ñëw def ko direct wane ne Sénégal àndu ci bu ko defee ñëpp àndandoo ñu xeex góor jigéen ba nga xam ne ñoom dootuñu ñemee taxaw fi ci mbedd mi article 18 boobu ci code de la presse ñu dindi ko. ma liral la ko am droit wax ci. Le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine.
Éviter toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne, à sa religion, à son sexe ou son orientation sexuelle, ainsi qu'à toute maladie ou handicap d'ordre physique ou mental qui aurait un caractère discriminatoire ou stigmatisant. Voilà. Pour docteur. mu leer naa ñu ne nguuru Sénégal kon moom. waaw daganal na nguur jigéen. très bien moom loolu la bëgg. maintenant nag ñun Sénégal ñoo moom réew mi. daganal